jërë ngeen jëf mbokk internet yu baaxu seetaan info.com ñoo ngi leen nuyu di leen ziar bu baax ci teewlu bi ngeen di teew tey nag ñu ngi ñëw fii seeti sëñ Fallou Lo ñu fekk fii Touba Guédé fas yéene waxtaan ak moom dañ koy nuyu rek bu defee ñu dugg si waxtaan wi sëñ Fallou ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatullah maa ngi leen di la dal di la ziar te dara baalu xaq ci coono yi. sëñ Fallou Lo maa ngi dëkk Touba jànge fii ci kër Sëriñ Souhaïbou fii laa mokkale alxuraan jóge fa demoon Ndar jóge fa jàll Murtani ba ñibbisee ba léegi it ci gëstu la ñu ne ci ñaan ndax ñun moom la ñu doon ñaan moom la ñu doon dañ ko doon donn gi mooy maa ngi fàttaliku moo gën a doon gone ci kër Sëriñ Souhaïbou gone yi daan def bu daan xëy di yelwaani am na lu ma daan bind ci aw kayit bu weex daan ko def ci pot yi su ma ko bindee gone yi booba ñoom gone yi ñi ngi ma daan jox fukki bekk suukar ak fukki miskit yoo xam ne ci lay tàngale ataaya miskit bi moom lay dekkee nga xam ne gone yi bu ñëwee day yarang ma jox leen ko nga xam ne day mujj damay bari suukar lool di leen ko mayaat nga xam ne kuy xëy rek da ngay ñëw ci man ma jox la loolu ngir la nga yelwaan mën a bari kon loolu defe naa loolu doon la ba jógee foofu it ci la gën a yaatal suñu xam-xam di gëstu at mu jot di leen def ci àll bi 6 mois yoo xam ne xam-xam la ñuy gëstu mën a jëriñ jaam yi loolu ci leen nekk ñaan nag dañ ko doon ndax suñuy maam ñoo daan ñaan daan defar ay gàllaaj yoo xam ne ñoom rek ñoo ko sañoon defar ku dul ñoom sañoo ko defar ñu siw ci lool ñu doon loolu ba ñëwee ñu di ko continuer di ko def suñu borom mi ñuy defar sutura ak barke ba képp ku ñu jëflanteel daal suñu borom dina def nga gis ci ndam. comme ni nga ko waxee xam-xam da nga ko doon sëñ Fallou ndax bi nga jógee ci daara ji ni nga ko waxee léegi da nga jógee ci daara ji rek continuer ñëw ci ñaan gi wala am na foo ma jotoon a jaar ci ay liggéey. déedéet musuma yëngu man musuma liggéey musuma tuur sama ñaq it ci ab coono déedéet xanaa jàng alxuraan ak jàng xam-xam booba léegi suñu borom mi ngi sutural li ñuy taral waaye ñaan dañu ko suñ ko bañ ndax ñun dañuy gis nit rek mën nañu ñaanal ñu am ci ñun yaakaar te mënuñoo sañ a bañ a ñaan ndax ay jullit lan adduhooni astajib lakum yàlla ma ne ñaan leen ma leen di may adduhaa usilahul mu'min jullit ñaan mooy gàllaajam kon ñun suñu ñoo bañ a ñaan rawat na yi nga xam ne dañ ko donn suñu deret la ne suñu deret la ne ñaan gi suñu deret suñu ñu ko sañ a bañ loolu moo tax ñu ñaan te ku ñu jëflaalante suñu borom def ci barke ak sutura loolu moom xam nañ ko te insha allah dina leer ci kanam. ci ban anam ngay ñaane. anam bi may ñaane ñetti anam la bi ci njëkk mooy alquran dañ ciy ñaan sunguf it dañ ciy ñaan damay ñaan ci kurus loolu ci xeetu nit ki lay doon ñu bari ñu ngi ñaan te mënuñoo ñaan xam nga tax mënuñoo ñaan gi ngay ñaan yàlla tàllal say loxo bokkut ak ñaan gi ngay ñaanal nit jëflante ak moom nit ki bala nga koo ñaanal dëgg da ngay xam rawaanam ba xam lu mu jàpp. maanaam ñaan yi ñoo bokk nit ku nekk ak ni nga koy ñaanalee. kii dafa am rawaanam dafa am lu mu bëgg am lu mu bañ da ngay xam rawaanam li mu bëgg xam li mu bañ bala nga ko mën a ñaanal kii rawaanam daa bëgg lee kii rawaanam bëgg lee mi ngi mel ne tey téléphone yëpp benn lañ marque Samsung yi waaye code yi bokkuñ code bu dee dafa am code boo koy tijji boo juumoon def juróom-ñaari chiffre du tijji ko te am na ñoo xam ne ci benn chiffre rek moo koy tijji nit ñëpp noonu lañ mel ci wàllu wërsëg da ngay gis nit ka boo sangoon naa nga am wërsëg boo déedéet nit ku ne yàlla bind na ko juróom-ñaari buntu wërsëg nit ki am na ko am na ñoo xam ne juróom benn yëpp tëj benn bi mooy tijji ko te boobu ñaan mën na koo tijji ni ko ñaan tijji nag benn bi kurus la benn bi cangaay la benn bi ay sarax la da ngay gis nit ku ñuy reyloo ay gileem am na ko xam ne dañ koy reyloo ay gileem ay nag ak nangam déedéet te saraxam mën naa doon sax kayit bu weex kam dajal moo ko dut xam day saraxe ba dee du tane parce que rawaanam laajul loolu moo tax daal ñaan daal da ngay dem ci ku xam ñaan mu ñaanal la mën a jëflante ak yow man bala laa ñaanal sa rawaan lay njëkk xam ba noppi doog a jëflante ak yow bu dee da ngaa tëju nga xam ne loo dugg du sotti bu ñu jëflante suñu borom dana def sutura loo dugg day sotti loolu moom dama ci am ak may loo dugg day sotti bu dee kuy xëccoo ay concours wóor na ko moom xam-xamam mate na ko te jàng na waaye fu mu dem duñ ko jël bu ñu jëflante ñu jël ko ku mënte am ay kayit bu ñu jëflante da nga am ay kayit koo xam ne it sa borom kër dañ la dëddale ak moom suñ jëflantee mu saafaraw sa doom buñ la dëddalee ak moom buñ jëflantee mu saafaraw koo xam ne it dafa néew doole ci néegu sëy kooku bu dee judduwaale wu ko laax de dañ koy faj bu dee judduwaale wu ko dañ koy faj bu ko judduwaale nag mënuñ ci dara ku mën bëgg ay kayit suñ jëflantee nga ami kayit waaw. ni nga ko waxee ci wàllu wërsëg sarax yi ngay wax nii nit da nga ko seetal fekk kayit moom lañ ko war a génneel sarax ñu reyloo ko loolu ban conséquence la mën a jur. xam nga rey du ñëpp war a rey dafa am ñoo xam ne seen rawaan ci boppam bëggut rey bari waaye la koo xam ne diggante bi mu amee di 15 ans ba 30 ans waru ci rey su reyee day tëj mbiram day dëgër
bari na koo xam ne bi mu amee 30 ans ba 40 ans moom dafa war a rey bari na koo xam ne bi mu amee 40 ans ba 60 ans wut rey tur dara wur koo def saa su turee dara biram day dellu ginnaaw su boobaa nag da nga war a jëflante koo xam ne moo xam heure bi nga rey ak heure bi nga wut a rey te sarax fi ne saa soo xoolee nit mu war a génn sarax jant bi bu fenkee ba jant bi sox sarax bi bu xëyee day soppiku maanaam nga wax nit da sarax mu xëy suba sarax bi génnewu ko sarax bi soppeeku sarax bi mën na xëy soppiku te loolu nit ñi xamuñ ko moo tax nit naan sarax naa ba dee gisuma dara déedéet sarax ba dafa am heure am temps sarax dafa am jamono moo tax ñi génnoo nit ñi sarax nañu xool sarax bi ba xam nit ki war na koo génne ne ba xam aajowoo na ko wala aajowoo ko ak temps bi ak heure bi mu koy génnee ku nekk ak saraxam am na ñoo xam ne fi ne ab sondeel sax bu nga jëndee woon saraxu nii léegi seen mbir di daal di ubbiku waaw mbirum jigéen it maa ngi gis nit ñi di ci wax lu bare bari naan sama wërsëg dëppoo na kee 7 la kee 8 la déedéet nit ki dafa am rawaan góor dafa am rawaan jigéen am rawaan seen ñaar rawaan yi bu ñu bëggantiwut mooy waral bu ngeen sëyee du nga am seen mbir day dëgër. waaw ci wàllu seet boobu noonu sëñ Fallou Lo moom ci ban anam lay seetee. man année bi may seetu sëy jigéen man waxuma la seet waaye photo sax bu ma gisee xam ba xam am na wërsëgam déet su ma ne laa takkal su ma ne laa bàyyil su ma ne laa kii boo ko takkee mën naa laa fay mujj foofu lay mujj waaye seet googu laa lay wax dama ko xool bu ma xoolee dama la kii boo ko takkee nangam fii lay mujj boo ko takkee baax na nga takk waaye bari na ñaar ñu sëy ñoo xam ne seen ñaar rawaan yi ñoo àndu léegi ñoom da leen di neexal bañ ànd ab sarax lañuy laaj. loolu nag ñi ko gëm léegi bareetul ñi nga xam ne dañuy war a jël soxna ne dañ dem sëriñ xool ba xam suñu mbir ànd am na ñoo xam ne gëmuñu loolu ñoom dañuy xool taar bi wala rafetaay bi ñëw dugg si est-ce que loolu tam mooy indi conséquence yu bari jafe-jafe ci wàllu sëy. waaw loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne nee na bu ngeen def ñett da ngeen ko xool mooy kër ak daamar ak jigéen mu ne gaaf bu doon am ci yooyu lay am te loolu fi leen fekk maa ngi daañu ko def ñu koy def ba léegi kon mun ñu ñàkk benn seetlu waaye booy seetlu yi nga seet ku mën a seet mu seetal la waaw li ma xam daal mooy ñi ngi naan nit soxna daa ay gaaf te ayut gaaf seen ñaar rawaan yi ñoo andut faaw ñu boole leen jubal leen ba man ma ne ànd bari na ko amul doom it dafa am lu tax amul doom rawaanam junneem ci boppam moo nomut junnee ko jigéen ki maanaam yow ñaar ñu ànd ñoo xam ne seeni mbir àndul yow mën nga leen a boolewaat ba seeni mbir àndaat ci biir sëy bi mën naa leen a boole ba seen mbir ànd bari na koo xam ne ñi ngi sëy amuñ doom xamul tax amuñ doom junni ji rab bi mu àndal ci boppam ndoxam dara sikku si rabam ci boppam moo gàllankoor gu jigéen ki wala mu gàllankoor gu góor gi mun ñu am doom léegi loolu nit war a xam ne war ko mën a seet gis na ko ay sara wala ma defal ko ñaan ci kurus wala ay cangaay boo defee mu daal dañ ci wàllu wërsëg it am nañu wërsëg am na ay ndomba yu ñu joxe am ay jaaro yu joxe jaaro yoo xam ne képp ku ko takk tooke mën naa la wax ne takkal jaaro bi nga lekk posen wala asib doo dee jaaro yi nag moom bëri na lool sëriñ su koy joxe ku jóg ne jaaro bi sëñ Fallou jaaro bi nga yor leeral ko waa askan wi ndax soxla nañ ko lool jaaro bii mi ngi jógee ci sëriñ Fallou mu mag moo ko joxoon sama maam ci moom la jógee sëriñ Fallou moo koy liggéeyal ay nit ñu koy gis waaye jaaro bi soo ko takkee lekk tooke tibbal posen nga lekk doo dee waaw ku la liggéey du la jàpp waaw ku la yéene lu bon day këpp ci kawam waaw jaaro moom sama jaaro la man maa ko am di ko joxe waaw kenn it mënu koo falsifié ndax xaatim man maa ko am di ko xaatim ki ma koy defar loo moom rek moo ko mën a defar ku dul moom mënu ko defar waaw léegi it kuy naan sàngara wala kuy tux te bëgg ko bàyyi buñ jëflante suñu borom mën naa def saafara wala ku am doom joo xam ne da koy def te neexu la buñ jëflante suñu borom day def sutura loola mën ko bàyyi waaw néegub sa it képp koo xam ne da ngaa néew doole gaaw yëg sa bopp yor nañ ay garab yu ci baax yoo xam ne buñ la ko joxee bu soobee yàlla insha allahu moom da nga yëg sa bopp te yàlla mën naa def saafara loolu jafe-jafe la boo xam ne mën naa def wër àdduna léegi néegi sa yu bari yu yëngu loolu moo ko yëngal ndax sëñ Fall yor na ci garab bu baax boo xam ne tey jii kum ci ñaanal di ngi sant yàlla mën nga fi jaar wér ba faaw garab bi moom ñi ma ko jox sax ñoom ñoo wutal tur ñoom ci boppam ñoo wutal aw tur ñoo ne masha Allah lañ ko tudde man tuddi ma ko masha Allah de ñoom ñoo ne masha Allah ndax képp koo xam ne jox nañ la ko suñu la ko joxee rek guddi gi nga ko njëkkee jëfandikoo da nga yëg sa bopp boo xëyee da nga yëg sa bopp kon defe naa loolu moom du man maa ne baax na waaye ñu koy jëfandikoo ñoom ñoo ne baax na wërsëg it képp koo xam ne da nga bëgg wërsëg doon ndaw di liggéey ay cangaay laa lay defal cangaay yi mooy da nga naan ma nangam daa bëgg soo yoree xaalis baax na soo yoree xaalis may na la dimbali ngir yàlla dañuy dimbalee ndax ñaan moom teraanga ju ne am nañ ko ci am nañ teraanga ju ne am nañ ko ci ñaan ñun teraanga ju ne am nañ ko ci weexal ku ne jot nañ ko ci waaye nit ku ñu xoolal ba war la jàppale ku am wërsëg man maay obligé pour ànd ak yow pour dimbali la man maay xool di da ko yow am nga wërsëg waaye da nga am gàllankoor dimbali la ba bis ñëw may la bis bii moo taxoon may jëflante ak yow
loolu man def naa ko ay nit. ci wàllum bayre tamit da ngay faral di ci yëngu bayre it képp koo xam ne da ngaa bëgg li ngay wax neex nit ñi am na ñoo xam ne fi ne buñ toogoon fii duñ wax dara waaye wax ji day neex nit ñi loolu ay yëf la loolu mën nañ ko bu baax a baax koo xam ne loo wax mu neex nit ñi bu dee ab géwél nga wala loola daa am looy xëy di jaay lépp mën nañ ko bayre yëngu ak loo xam ne buñ ko jëfandikoo ak yow sa place mbooloo bi duñ fa jug waaw lépp loo jaay nit ñi dañ koy jënd. ci wàllu bayre dañuy gis nit koo xam day siiw jékki-jékki rek kenn déggatu ko lu waral loolu ndax bayre bi dafa attanul wala dafa am galaaj kaaraange bu ko téye. loolu dafa am benn bayre bu ñuy wax kimiyaaw saxda ñaankat yi dañ ko liggéey buñ ko liggéeyee boole ko am na ay sunguf yi ñu koy booleel bu la ko joxee loolu bayra la waaye du taxaw day yàqu day yàqu loolu ki ko liggéey dëgg te mënu ko liggéey day yàqu waaye bayra dëgg buñ ko mësaan a liggéey ni ba noppi xam lu ñu koy booleel dàkku ndaam xam nga ñan ñoo koy liggéey dàkku ndaam benn téer la boo xam ne askanu ndaam ñoo ko daan liggéey képp koo xam ne sa baay santut loo yaayam santut loo maamam santut loo amoo droit liggéey gala day toj famille ndaam déedéet même bu sa baay santee loo te sa yaay santut loo yaayam santut loo soo ko liggéeyee day toj galaa gi day toj dàkku ndam nag téer la boo xam ne mooy të képp ku ko mas a takk ci ab dëkk dañuy wax naan kii daa të kenn du ko mënal dara lu ko waay def sa kaw lay këpp ak korte surtout korte dafa bari ci jamono ji korte nit ñi ñu ngi koy def ci xobu guy wala xobu ngi gis seeni korte nit ñi. korte nag bëgg naa nga leeral ko bu baax ñu bari xamuñ lan mooy korte. korte xam-xam la boo xam ne du ma tudd sax ñu ko daan def ndax boobaa tooñ lay doon waaye dafa am ay xeet yu ko baaxoo def suñ ko def ñaari ñu ko def ci xobu ngi gis xobu ngi gis bu nga ko ci jamee juróom-ñaari xobu ngi gis jam ko ci def ci lañ cay def weer ko xob yi day wow borom day ngiis ba keroog muy faatu waaw xobu bi de léegi am na ñu ko ci liggéey waaye loolu lépp ñun am nañ anti bi am nañ garab yoo xam ne soobu yàlla bu la ko kun kort soo ko jëfandikoo mu dañ kun kort gudit soo ko jëfandikoo kenn mu laa kort ci kaw suuf liggéey ba jàpp kenn du la ko def ku la liggéey mu toj ku la yére lu ban dina ñëw ci yow ne la baal ma àq képp koo xam ne mas naa def lu ban it da nga gis ne day weeru suuf lay jëm waaye du jëm kaw mukk wala suñu borom may nañu ci te xam nañ ko te yàgg na si jëflante ak ay nit. ci wàllu sëy dañ ciy ñaan tamit ci jigéen ñoo xam ne ñu bëgg am borom kër te mënuñu am borom kër. waaw jigéen go bépp jigéen boo xam ne bëgg nga jëkkër suñu jëflantee 10 jours nga am jëkkër waxuma la ay weer de fukki fan li ne ci yow dina dañ nga am jëkkër. ci wàllu feebar lu mel ne ndoxu siti Kajoor da nga ciy faral di ci ñaan tamit. déedéet ndoxum siti man du ma ci ñaan li may ñaan mooy asma laa mën a faj asma kum dal boo ñëwee ma faj la waaw waaye ndoxum siti moom mënuma koo faj cancer it kum dal bañ jox la dale soo ñëwee buñ jëflante la dañ boo demee dafa testé ñoo la cancer oo. suñu fa loolu yéeme na de cancer yi jamono ji li muy rey ci kenn xamul nu mu toll ñaari ku mu dal sax say mbokk ak ñëpp dañuy sonn ci yow ba lu ñu yoroon dañ ko ci def dañuy génne seen xel ci yow suñu fa mën nga faj loolu ba mu wér. cancer daal kum dal ñëwal man maa la may buñ jëflantee 15 jours fukki fan ak juróom ma defal la li may def gone yi wër ma jox ay nit ñu wër la ñuy wër kasum pax ba mu xóot ñu def la ñuy def soo génnee ñetti fan demal hôpital ba la waxoon ne da ngaa cancer nga dem defaat test bu pare nga ñëwaat ci man ba xam ñoom dañuy gis wala duñ gis loolu du kenn lañ faj du ñaar lañ faj du ñett lañ ci faj waaw ku mënta am doom it bu ñu jëflantee da nga am doom bari na ay turandoo yoo xam ne xam ci nit mu ko tuddee seen borom doo mënta am doom ma ñu dem ba jékki-jékki ne ma sëñ bi am naa doom woo la ne ma tudd naa doom du ma leen xam sax day jékki-jékki ñëw fii naa ma di kii yow la mu tuddee xam nga ñaan métti la moo xam ne kenn mënu koo tere kenn waaye ñi ko doon te man ko ba leen jàkk xam ko kuy ñaan ak kuy lekk xaalis nit bokkuñ am na ñoo xam ne bu ñu ñaanutoon dañuy tedd man ne yàlla defal na ma loo xam ne mën naa bañ a génn fii ma ne damay tedd dund ba ilaa yum di ba keroog may faatu du ma am problème kon su ma dee ñaan dama bëgg xet li nit ñi ku am problème man damay ñaanal ku am ak ku amut di ñaanal ku ñàkk ak ku ñàkkut ñëpp lay ñaanal yow mi nga xam ne da ngaa yorut te ñëw ci man ma xam ne yoroo dama lay ñaanal yow mi yorit boo ñëwee la ma lay ñaan la ma naan la jox ma ko loolu du fayoo ko xam lan la coonom ñaan ba waaye ñaan kenn mënu ko fay te yow mi ñaan it yàlla ngay ñaan loolu tawfiix la ndax suñu borom mooy ko ñëpp kon da ngaa war a sant yàlla ci man gim la ko man loo ba nga ko defal nit ñi ndax loolu ak jaamu yàlla la man loolu ci laa nekk ñi nga xam ne day ñaan di nax nit ñi loolu ak trian la nit kenn du ko nax te ku lekk alal nit ci lu du teeg ba kanam wala nga këppatal ko ba lekk alalam bu yomal xiyaamee da nga ko gis te bala ngaa faatu suñu borom dina leeral lépp. ci wàllu këy itam da nga ci ñaanal muur yi nga xam ne ñu nekk bitim réew nekk ci ay jafe-jafe sedd bi daw guddi daw bëccëg da ngay faral di ñaanal muur bépp muudu boo xam ne da ngay jaay am na daal tudd tur bi am na lu ñuy jaay te mu ëpp turinoo képp koo xam ne bañ ngaa dugg koso
bu ñu jëflantee ba ma jox la li ma la jox li fekk yaa ngi koy takk doo dugg kaso moom te ku ne ci kaso it ku ne ci kaso ban mën ko faa lekk ban mën ko faa fekk jox ko am ndox mu naan sama ndox mi ma koy jox mu naan suñ ko joxee diggante bi nga ko njëkk a attewaat dana génn. loolu de moom muur yi war nañ ko waaw bu baax moom ndax am na ñi ci ay jafe-jafe yu waaw képp koo xam ne am nga lu ñuy jaay lu ñuy tere foofa boo ko takkee doo dugg kaso te ku nekk kaso it bëgg a génn am na sama ndox moo xam ne boo ko naanee insha allahu neem soob na yàlla suñu la attewaatee génn la. ku wax tukki rek wax actualité li nga xam ne xew na ci jamono ji xale yi daw jël mbëkk mi di dee ci gaal yi ndax loolu li koy war a mooy dañoo war a toog seen dem daa jotul wala dafa am ñoo xam dañuy dem te waruñu tukki lan moo waral loolu. am na ñoo xam ne dañuy dem waruñu tukki am na ñoo xam ne seen wërsëg néewut fañ jëm fañ digale seen wërsëg ne waaye dañoo yàkkamti te yàkkamti baaxut nit dëgg day yor jukkee tan lu yàlla rey lay lekk nit day nangu dogalu yàlla wërsëg yi tolluwuñ ñi yàlla day may ñii xañ ñii kon nag li baax mooy ngay sabablu tey ñaanlu nit ñi doo fonk du ñaan Sëñ Fallu daan wax ne ab jal bu sutantee dañ koo jal am na mel ne mag bu baax mu daan wax ne nit ndaw bu faatoo ñu xool galaaj gi matut ñetti kilo moo rey boppam daa xaru mag ñi dañ daan ñaanlu te nit ñi léegi gëmatul ñaan bari na lu waay ñàkk loo xam ne ñàkk ñaan lu moo ko xañ bari na lu waay am loo xam ne farloo ko may ñëpp dañ daan ñaanlu daan rey di sarxe daan sikkar di tudd yàlla daan sangu loolu moo tax nit ñi daan aar waaye déegu bari yi nga gis nii ndaw jékki-jékki am alal bi yàgg mu xëy dee nit jékki-jékki am alal bi yàgg mu xëy ñàkk ko wala nit jékki-jékki xëy dof yooyu yëpp dafa am lu ko waral doon ne société boo xam ne société mystique la nit ñaa ngi def lu baax ni am na ñuy def lu ban même sànni am na loo xam ne dal na ci ko nit sànniwul na ko nit la nga ko sànni da ngaa woyof bopp dal ci loolu nag faaw nga aar sa bopp anti mystique ba aar sa bopp ba xam ne lu ban mënu laa dal waaye lu baax lu ñëw mu xewlu ci yow bari waa ne koy gis ko xam da nga naan man diw jaaxal ni mu bari wërsëg lu mu jug dal ci yaramam moo saf dafa ubbiku nit bu ubbikoo xéewal gu waaye togg ci àdduna saa bu ko yàq nga fekk ko waaye soo ubbikuwut lépp loo dugg ku ubbikoo ko jariñoo kon nañu ubbiku dafa ay càngaay ubbiku ba noppi doog wut lu ñu mën a wut ñooñu dee ci ndox mi it am na loo xam ne man nappkat yi laa ko jagleel sama yëfi bopp la galaaj goo xam ne boo ko takkee doo dee ci ndox mukk doo lab loolu man am naa ko waaw am naa galaaj goo xam ne koo takk du dee ci ndox du lab mukk du dee ci weñ du lab lépp bépp deeg musiba du ci dee moom loolu am nañ ko te yàgg dañ ko jëfandikoo ay nit ñu gis ko waaw. jërëjëf Sëñ Fallou ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ñu bàyyi la nga tàggoo joxe sa kàddu gu mujj. sama kàddu gu mujj mooy réew mi fi mu toll nii ñu xam ne am réew dëgg rek moo koy lal te lislaam it lislaam lay doon lu mën a xew ak lu mu mën a doon nañu jiital suñu xel te xam ne adduna amul solo yàlla mooy maye mooy xañ ku mu may da nga xam ne moo la may ku mu xañ da nga xam ne moo la xañ te ñi muñ musiba yi te ab julit balaa ak julitam mat dëgg day nangu ci xolam ne lu mu mel yàlla la lu mu bëgg yàlla la lu mu amutit yàlla la loolu ku ko def da nga noppalu sama kàddu yu mujj nag maa ngi ñaanal ñëpp jàmm képp koo xam ne daal mas na maa jëflante ak yow sa aajo faju maa ngi sant yàlla ca loola waxuma musuma jëflante ni aajo faju wut de waaye nit musuma demee Sëñ Fallu la nga ma joxoon gisuma ko wala la nga ma waxoon gisuma ko déedéet am na ñoo xam sax day jégle woote na mën la diw mën nga joxoon nangam yàlla def na sutura dama naa la waaw ndax man duma xamati kooku ku mu doon loolu nag ak cant la xam-xam bi dañ see son dañ ko gëstu day nekk ci àll bi guddi ak bëccëg di fanaan ci ay néegu ñax di ron ci dooni góor ay góor yu màggat di nekk ñoom di gëstu xam-xam dañ koy gëstu xam-xam du ay caaxaan nit lu muy def da tey sonn bëggee jariñu alali àdduna kenn du ko am ci caaxaan ñun nag dañoo tedd dem tey doogu ñëw ndax Sëñ Tuubaa ñu teral buñu tëddoon buñu xëyee day lekk di naan li ñuy def lépp nag bëgg a dimbali nit ñi bëgg cee jaamu yàlla rek tax kon yàlla na yàlla defal sutura ak jàmm ak tawféex ba lépp loo xam ne wax ji lu ci baax yàlla la lu ci dëng it doomu aadama rek moo matut waaye ñun lii suñ xememteef may jëriñ nit ñi kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh